xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. hôpital Magatte Lô de Linguère 3 agents portent plainte ngir mbirum harcèlement sexuel. enquête bi nga xam ne dafa am ci mbirum acte contre nature à Linguère daan nay am ab rebondissement ci ab édition boo xam ne vendredi 5 juin Libération daan na koy génnee ñi ngi informé que nag daan ñetti plainte daan nañ koy déposé contre AL Dia déjà placé sous mandat de dépôt par des agents de l'hôpital Magatte Lô de Linguère ñoom ñii nag daal daan nañ leen di accusé moom mi boobu daan nañ koy accusé li nga xam moo di harcèlement sexuel persistant pointe le journal. bu ñu sukkandikoo ci plaignant yi nag daal cité par la même source il aurait contacté via Facebook et WhatsApp pour tenter d'entretenir des relations sexuelles avec eux en leur proposant de l'argent dans le cadre des investigations. Son iPhone 15 Pro Max et son ordinateur portable daan nañ koy yóbbu kon ca division spéciale de la cybersécurité DSC ngir ab exploitation approfondie complet le quotidien d'information. pour rappel nag AL Dia ci boppam moom mii moo tuddoon turu Ndiaga Seck parmi ses partenaires sexuels. abonné leen activer la cloche notification te aimé vidéo bi jërë ngeen